Yeah, salaamaaleykum la ma nuyoo MC Ruel béggi nuyoo MCU doomu Saloum man represent Kër Ngatan yërmande suñu side ñoo ngi fight suba ak ngoon changement lañu bëgg waay changement lañu bëgg waay li ñuy dundu metti na waay gisaguñu sax ñun li ñu moom changement lañu bëgg waay changement lañu bëgg waay sonn nañu tay nañu taxaw nañu dëgg pour soppi dundu kane gi lem waral ñi mag nga ni lépp lu ñu am ñibbi si def ko lem sagam sunu njiitu duñu soppi tus ñoom ñëpp a yem moo tax bu ndaw yi gàddaay génn gox bi bu mu leen yéem maam nee na jalax bu bëggee rëcc noo def mu bëri feem lu mu métti métti dinañu ko jéem feneen la ñuy jéem a lamb jël ñeneen indi pour ñu changer sagam ñi nekkee wuñu fi lu dul jaay suñu suuf di coob mbaa ñu jël la yóbbu diig tëdd maasale say kaa saa sa gox bi ngeen ñu digoon defoo leen ko mais ngeen régler suñu kaa bu leen ñu jaay sadik ne suñu xol yee ngi saa mënatuñ yeewu janoog suñu yaay yi duñu leen jox naada waral ñu soppeeku doon ay nimsa kon noo def ñu dox dox bi génn gox bi ñibbi si doon seef tabax comme seen gàll yi sañ ngeen di wax waxu yelleef yéen da ngeen yàq suñu gox bi même bu ñu dee dem jox suñu bopp jëni jaral nañu ko dañoo bëgg soppeeku ci gën yi maar nañ ci miskin meeg cere yi sàq yi def leen suñu yite te bàyyi yàq yi wala ngeen ubbil ñu bunt yi ñu sàq yi sinon ñi yàq yi te paranteer yi bëtu frontière yi dafa jot ngir ñu teral suñu maire yi dem tibb ci kaañ bi ñëw aw baay ci ndéggaleeg añ bi yërmande suñu saay ñoo ngi fight suba ak ngoon changement lañu bëgg waay changement lañu bëgg waay li ñuy dundu metti na waay gisaguñu sax ñun li ñu moom changement lañu bëgg waay changement lañu bëgg waay doy na nag ko la di bay baabun dundee jël ngeen suñu suuf caxat-caxatee dem tëdd yaataa yumbee sama gox dañoo taay ci ay dige maar seen wax dëgg-dëgg ñun li ñu mérito du lii borom kër yaa ngi wër dépense malaat yi amul njëgu ordonnance jigéen bu wérul ñàkk sens nit yi feebar tewu faju sunu maire bi faale wuñu falu tëdd capital rek aju sama gox moo ma inspiré ci rap ndax li ñuy dund jéggi na tiis sunu ndox yi dañuy ray benn par benn boole ci waxul du ñu jógee ci tiis mérito wuñu lii ndax respect moo ngi fi daw ci papa yaay ak fils association di Kër Ngatan sakam dëkk bi sunu dëgg la pop lemi nañu ko régler wa ilaa dootuñu fi dëkk sama commune 58 village 3 électricité lii dafa ñaaw sama gox fenn demul impôt ñoo ngi fay am nañu cadre da ngeen ñëw fàtte am dañuy ceeb bokkul wax leen ñu bopp yaa Kër Ngatan Kër Ayib Madina Sabax gox baa ngi ci suuf pour mu jóg faw ñu fight Passy Sadji Sader Kër Sëriñ Coy Kër la yërmande suñu side ñoo ngi fight suba